salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Ligue 1 sénégalaise football professionnel la ñu koy tàmbalee muy fii ci suñu réew bu ñu xoolee match yi nga xamante ni moo xewoon ci weekend bi nii la demee Teungueth FC Linguère dañoo match nul 0-0 Jàmbaar moom ñii di AS Douanes ñoo leen fekki dal di leen dóor benn bal ci dara Dakar Sacré-Cœur Jaraaf dañoo match nul 0-0 Seneps Excellence Mbour Petite Côte moom itam ndam demul ndam dikkul 0-0 Guédiawaye Football Club Génération Foot 1 bi partout la jogante googu jeexee Ndiambour Casa Sport dañoo match nul 0 partout waaye nag US Gorée moom AS Pikine moo ko fekk dal di koy duma ñeent bal ci dara bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy tableau championnat bi ci Ligue 1 bi nii la tëddee voilà Génération Foot moo nekk ci bopp classement bi Casa Sport ak Guédiawaye Football Club ñoo leen topp waaye ku nekk ci ñoom dafa daal di am 19 points jamono yi nag li nga xamante ni mooy rawante bi mu ngi aju ci lii di goal différence ndax Génération Foot dafa daal di am lu toll ci plus 6 waaye nag Casa Sport plus 4 la am Guédiawaye Football Club am plus 3 bu ñu xoolee ci suufu table bi ci championnat bi nii la demee ñi nga xamante ñoo di Jàmbaar ak Njàmbur ñoo fa nekk boo jamono yi bu fay championnat bi yemoon dañuy wàcc classement buteur bi ci Ligue 1 bi ba tey nii la taxawee kii di Bouli Signor Samb moo fa nekk ci bopp classement bi ak 8 bi juróom-ñetti bal la marqué waaye ki nga xam ne moo ko topp mooy Babacar Gueye Sène moom mu ngi dal di am lu toll ci 4 bi ca bitim réew nag tey jii dañuy xool li nga xamante ne mooy final bi xewoon entre kii di Edouard Mendy ak kii di Sadio Mané mu ñaari joueurs yoo xamante ni ci benn weer am nañ ku nekk ci ñoom ñaari final Edouard Mendy sax tey ñetteeli finalam da doon joué Sadio Mané doon joué ñaareeli finalam gannaaw bi ñu jógee ci CAN bi waaye nag ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom mujjee am ndam ci jongante googu ñu gis ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy daal di def tey match bu rëy a rëy boo xamante ni ba léegi moom la kayiti xibaar yi di waxtaanee Edouard Mendy tey jii mën nañu wax ne bu fa nekkul woon Chelsea du doon àgg sax ci li nga xamante ni mooy prolongation li nga xamante ne mooy 90 minutes moom Liverpool moo tegoon tànk ci terrain bi occasion yu dul jeex Edouard Mendy dal di wane boppam donte ne moom sax jeexalul jogante gi ndax bu ñu demee ci lii di prolongation yi dañ ko dal di génne ci minutes yu mujj indi ki nga xamante ne mooy Kepa mooy ki àggale jogante gi Sadio Mané moom titulaire la woon ci jogante googu moom itam am na fa ay occasion yoo xamante ni waroon na ko mën a dugal waaye Edouard Mendy mayel ko ñu gisoon daal final bu neex ci li nga xamante ni mooy foofu la ca Angleterre muy Carabao Cup nag yow mi ko xamul mooy coupe de la ligue foofu la ca Angleterre des na beneen coupe bi nga xamante ne moom la ñu tuddee FA Cup boobu mooy li nga xamante ne mooy coupe d'Angleterre ak championnat waaye tey ji coupe de la ligue la ñu doon final entre Liverpool ak Chelsea Football Club Liverpool nag moom mujjee am ndam gannaaw bi nga xamee ne dañoo mujjee ci tiro bii voilà ca la jongante ga dal di jeexee Kepa Arrizabalaga bi nga xamante ni xëy na moom la kii di Thomas Tuchel jàppoon ne moo leen war a mën a génne ci jongante gi ndax moom kat dafa gis ne moom la gën a wóolu ci wàllum penalty ba tax mu génne Edouard Mendy bi jongante gi dese ñaari minutes indi Kepa Arrizabalaga Kepa moomu dey mooy ki këpp yelwaan bi ndax kat defut fa dara loo xamante ni dégg nga mën nañu koy wax ci jamono yële ndax Kepa bu ñu xoolee ñaari bal képp la laal ci jongante gi mooy benn passe boo xam ne def na ko beneen bal bi mu laal mooy bal bi nga xam ne daf ko dal di dóor mu dem ca kaw asamaan sa dégg nga muy penalty boo xamante ne moom la raté ba Chelsea Football Club dal di ñàkk lii di final boobule kon moom sauvéwul benn bal amul benn bal boo xam ne jàpp na ko maanaam la ko taxoon a ñëw daal wala la taxoon ñu indi ko dara defut ko ci moom kii di Kepa Arrizabalaga kon Liverpool moo jàll ci kanamu kii di Chelsea Football Club gagné lii di dégg nga maam Carabao Cup boobule. léegi nag dafa leer li nga xamante ni mooy wàllum ballon d'or bi moom amatul sax leneen luñ ciy waxtaane Edouard Mendy wala Sadio Mané Edouard Mendy mooy ki nga xam ne sax xëy na moo ko mérité ndax kat moom li nga xam ne dal dina koy def ci atum ren mi coupe yi mu jël rek dañu koy jëlale waaye performance bi mu wane tey jii rek ak ci li weesu ci fan yi ñu génn loolu rek waroon na mën a tax ñu jox ko li nga xamante ni mooy ballon d'or bi voilà bu dee am na kenn ku muy seqal final ba Sadio Mané la war a doon ndax moom gagné na lu toll ci ñaari final ci benn weer gannaaw bi mu gagné CAN bi tey ji gagné na coupe de la ligue Edouard Mendy gagné li nga xamante ni mooy CAN bi gagné li nga xamante ni mooy coupe du monde de club ci benn semaine ñaari joueurs yi ñoom mérité dem ci li nga xamante ni mooy finalu ballon d'or boobule voilà su boobaa nag Sadio Mané day may kii di Edouard Mendy rek ndax ren ji nag bu ñu xoolee atum Edouard Mendy la voilà kon ki nga xamante ni mooy Sadio Mané mooy gagné lii di Carabao Cup boobule di coupe de la ligue bu Angleterre. ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga moomu la dee kayiti xibaar yi tey ji dañoo fesal ne Chelsea Football Club mu ngi ciy déglu lu toll ci 50 millions ci li nga xamante ne mooy xaalisu Angleterre muy 50 millions de livres sterling moom la ñii di Chelsea di xaar ci kii di Kepa Arrizabalaga te Newcastle United jamono yi dañu ko bëgg Newcastle gi nga xam ne jamono yi ñu ngi tabax seen équipe bi te gis nañu ne kat bi transfert yi weesoo ak léegi ñu ngi wane ay résultats yu dal xel ñoom Newcastle googule ak seen xaalis bu bari ñoo bëgg a signé kii di Kepa Arrizabalaga Chelsea Football Club nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom 50 millions d'euros daal buñ ko teewalee dina bàyyi kii di Kepa mu dal di dem
Boulaye Dia moom dafa daal di marqué tey jii beneen bal ci match boo xamante ni ñii di Villarreal amoon nañu ko ndax kat ñoom dañoo am tey jii ndam lu yaatu loo xam ne ñoom Villarreal am nañu ko. Boulaye Dia moom nag nekkuloon titulaire dafa daal di dugg ci minutes yu mujj yi waaye nag gannaaw bi mu amee fukki minutes ci terrain bi nag la daal di marqué moom itam benn bal jamono yi nag am na lu toll ci 6 bi saison bi tàmbalee ak léegi moom Boulaye Dia boole ci li nga xamante ni mooy 5 passes décisives voilà kon jamono yi mën nañu wax ne saison ak ñi nga xamante ne Villarreal mu ngi dox moom kii di Boulaye Dia l'international sénégalais. Sofiane Diop moom tey jii passeur décisif ak AS Monaco moom itam tey jii mën nañu wax ne am na lu toll ci dégg nga maam 6 passes décisives bi saison bi tàmbale ak léegi ak 9 bi yoo xam ne marqué na ko moom kii di Sofiane Diop. Famara Diédhiou moom tey jii dafa daal di marqué li nga xamante ni muy son 10e but de la saison fukkeeli balam la daal di marqué moom kii di Famara Diédhiou ak club moom boobu di Alanya Sport. Villarreal nag seen joueur bi nga xamante ne mooy Yérémy moom nag dafa nekk joueur boo xam ne tey ji dafa daal di marqué 4 bi ci match boobu ñu leen di wax ne ci la Boulaye Dia daal di dugal benn bal moom nag xale bu ndaw la 19 ans la am waaye Villarreal dañoo profité yokk sax li nga xamante ne mooy contrat am ay fan rek ci ginnaaw voilà bu yóbbu ko ba 2027 njëg gi nag yokk nañ ko ba 80 millions d'euros muy xale boo xamante ne ku xarañ la comme ni leen ko waxee tey ji Yérémy moomu de ñeent bal la daal di marqué ci jongante googule. ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang moom tey jii dafa daal di marqué son 5e but de la saison ak clubam boobu di FC Barcelone voilà juróomeeli balam ak club bu yees bii di Barça ci ñetti match yi mu mujjee joué moom kii di Pierre-Emerick Aubameyang last 3 games mu daal di score 5 goals ak ñii di waa Barcelone ci ndam lu yaatu loo xam ne am nañu ko tey jii ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé ak Luc de Jong ñoom itam dañoo daal di dugg ci minutes yu mujj yi ku nekk ci ñoom daal di ubbi caaxi Memphis Depay daal di marqué 4e but ki nga xamante ne mooy Luc de Jong muy nekk joueur boo xamante ni moom ko jaaxal nit ñi la ndax kat moom li muy màggat moom bal lay bañ a fekk ci kaw voilà fu mu ko fekkee rek xam na fa mu ko war a dugal moom kii di Luc de Jong tey jii mooy ki nga xam ne moo dal di dugal beneen bal moom itam ci jongante googule Barça moo dal di door ñii di Athletic Club Bilbao ñeenti bal. ci Angleterre ki nga xamante ne mooy Marcelo Bielsa moom daal dinañu koy dàq mooy ki nga xam ne moom la ñu leen fi doon wax ni ki démb ci ne mën na génn club boobu di Leeds United ci fàttali mooy ancien club bu El Hadji Ousseynou Diouf ñoom nag jamono dañoo nekk ci jafe-jafe ndax kat dañoo encaissé rek li nga xamante ne mooy ay bal foofu la ci championnat bu Angleterre loolu waral na ba taxale ko nañ ak seen coach bi di Marcelo Bielsa mu nekk nag koo xamante ni jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki ñu jàpp ne moo ko war a wuutu mooy kii ñuy tuddee Jesse Marsch nekk ancien entraîneur bu Red Bull Leipzig jàpp nañu ne fileeg suba wala fan yu néew dinañu xam dégg nga maam ana kan moo ko war a wuutu waaye kooku lañ ci gën a njort ci jamono yi lay Marcelo Bielsa nag nekk koo xam ne joué na lu toll ci 170 matchs ak club bi nga xamante ne mooy Leeds United waaye nag am lu toll ci 81 victoire loolu nag am na solo ndax Leeds United kat dañu ko boole dégg nga maam ci club yi gën a taxaw jamono ci Angleterre waaye nag moom daal dinañ am lu toll ci 81 victoire ci 170 matchs 30 match nul am na ko ak 59 ci ay défaite xam naa yi ci ëpp moom ren la ko am ren moom daj nañ lu métti ñoom waa Leeds United waaye nag ñu dal di dégg nga maam dugal lu toll ci 274 ci ay buts dégg nga ci ron ki nga xamante mooy Marcelo Bielsa waaye encaissé 238 buts moom nag mooy ki nga xamante ni mooy ki leen yéegal dégg nga ci li nga xamante ni mooy Premier League bi gannaaw bi ñu nekkoon ci deuxième division bi di Championship bu Angleterre ni ki daaw nag mu daal di ko woon jeexale li nga xamante ni mooy 9e place ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi kon tey ji dàq nañ ko moom kii di Marcelo Bielsa. Lionel Messi moom nag moom kayiti xibaar dañoo fësal ne kat nekk na joueur boo xamante ni xëy na ñu bëree ngi koy critiqué de ndey jàpp ne kat Messi moom deful saison bu baax ak ñii di waa Paris Saint-Germain waaye nag kii di Messi képp ko koy critiqué tam xam nga ne def na saison bu baax donte ne marqué wul ay buts yu bari waaye ay passe moom mu ngi koy joxe gars yi di dugal te loolu ci football bi la bokk jamono Messi mën nañu jàpp ne xëy na joueur yi gën a xarañ ci Europe bi jamono ci saison bi la ci la bokk ndax 10 passes décisives dal dina koy am moom kii di dégg nga maam Lionel Messi bu ñu xoolee sax ci li nga xamante ne mooy 2022 bi ji at muy yees mii ñu dugg amul kenn koo xamante ni dégg nga ci championnat yu gën a mag muy top 5 league muy juróomi championnat yu gën a mag foofu la ci Europe def nga lu raw lii Messi def dégg nga ci ay passes décisives voilà kon moom nekk na joueur boo xam ne li muy marqué ci ay bi bariwul waaye ay passes moom mu ngi koy def na mu ko waree te daf ko yàgg mën nag kon Messi dégg nga képp ku koy critiquer na nga bàyyi xel bu baax ci ne football du dugal rek ay buts waaye dégg nga ay passes ci la bokk te Messi mu ngi koy matal foofu la ca Paris Saint-Germain. voilà gars yi loolu mooy li fi rusandi woon ci kayiti xibaar ñu leen di fàttali seen gis-gis ngeen bàyyi ko ci commentaire yi ngeen like partager vidéo yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.